الله الرحمن الرحيم الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo waral guddi gii kàddu yi nag comme ni ko mbokk yi di waxee du bari di commencé suñu cant ci Serigne Moussa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci barke yonente bi barke guddi gi di dolli di fàttalante rek ak di ñaax ci xale yi nga xam ne ñoom la ñu dénk mouvement bi ñu koy doxal muy kuréel bi ñu koy doxal ci wàllu organisation alhamdulilah ni leen sëriñ bi di waxoon def nañ ci kem seen kàttan loolu it war nañ koo xamal sëriñ bi jaare ci ndigalu seen mag as boro muy fépp fu mu ñu war a dem ci seen baay yi ak seen bàjjen yi dem nañ fa wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal man ren ba ñu ñëwee waxtaan ak man ma wax leen la ngeen xam ne loolu laa xalaatoon ci yi nga xam ne moom moo paase wax dëgg yàlla gis nañ ne def nañ ci ay jéego ci wàllu organisation kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te jàpp nañ ne lu ngeen ci defit ñun ngeen ko defal kon Serigne Moussa ñu ngi lay seedeel loolu ci njaboot ji sànq sëñ Kaan wax na ko ca kër ga mu ne kilifa bu fekkee ne doyloo na njabootam doxalin wi Serigne Moussa di doxale ak njaboot bi noonu lay doxale ndax bu fekkee mën naa toog organisation bu toll nii mu toog ba ca bés ba mu ñëw kon bu fekkoon ne wóoluwul li mu bàyyi ginnaaw kon du doxale noonu waaye nag it dafay kilifa bu mat kilifa rek nag ndax kilifa bu ñaawulee jikko te nga xam ne doyloo na njabootam wax dëgg yàlla moom mooy doxale noonu ndax mënoon na ne lu xew rek dana yëddu mbaa mu déglu waaye du def noonu ba ci ñun ñii di ay rakkam xam nañ ci dara bu baax a baax a baax kon yan bi yàlla na ko yàlla oyofal Serigne Moussa ñu ngi lay ziar bu baax di la masawu coono di la ñaanal yàlla yàggal la fi suñu kanam wax dëgg yàlla suñu sag la lool lool bërki démb damaa dem cité Senghor am fa tudd mu ma doon dem ba ma demee waa kër sëñ Mandumbe yi Mbàkke yi ñoom laa fa dajeel waaye bi ma waxtaanee ba pare ñu ne kii kat Siré Njégéen génn góor daal ne bëreet góor gi làkkat la daal ne ma xam nga sëñ Moussa ma ne ko xam naa ko de waaye waxaguma ko dara de waaye mu jàpp sëñ Moussa ca jikko ya ak ñamuy àndal ñëpp nag la xam na leen mu lim dama waaye kenn du ci moom nag wallahi alazim loolu kilifa guy sagal njabootam mooy doxale noonu bu fekkoon ne tey fi tey doxale na ne nit góor gi mën naa bañ a wax loolu xëñ na waaye avant muy xam ne rakkam laa sax seede na seede yooyu yëpp ci moom kon loolu noonu la kilifa di sagale njabootam comme ni njabooti di sagale kilifaam muy nekk ca la mu war a nekk loo xam ne sa kilifa du ko dégg di la ca ëyu mbaa mu la cay wattu waaw kon loolu it ñu ngi leen koy dénk yéen xale yi nit nag moom du nax boppam ndax nit ni muy naxe boppam mooy nekk ci li nga xam ne waroo caa ne di ci yaakaar nag am ca ndam te góor ga dafay wax nag ku sa maam tabax jàkka faat waxtu waru la xale yi yéen loolu yéen laa koy dénk di ko dénk suñu boppit bukki ba mu ñëwee ci pénc bi ne waa pénc bi nañ xam ne man la
ne leen yéen xàbbal mu mag mu nga daanu fële ca ginnaaw ngeen toog lu ngeen di toog nee na nit ñi ne tirim di daw bët ku nekk daw jaar fenn moom ci jëmmam mi nga xam na ne nar la def moom moo toog ba ci yàgg pënd bi bëri lool mu ne waaw man baalu dama wax dëgg rek daal cay topp moom kon kooku nax na boppam nit war naa fexe ba du nax boppam mooy nit dafay am kilifa surtout ndaw bu bëggee yegg fu mu jëm bu la yàlla dimbalee nag nga am kilifa bu mat kilifa kooku da nga koy sant yàlla te fonk ko topp ko te da olof dafay wax ne am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko sax moom moo gën kon loolu ñu ngi leen koy dénk di ko dénk suñu bopp te di ñaan yàlla nangul ñu suñuy jëf te ñu bañ cee gis suñu bopp waaw loolu ñu ngi leen koy dénk di ko dénk su sëñ Macky ñu ngi lay ziar yooyu bu baax ndax wax dëgg yàlla bëri na loo xam ne suñu jotuliwul sëñ Moussa sëñ Macky mii lañ koy waxtaanal man bëri na loo xam ne maa ngi koy jëf du ma jot sëñ Moussa du ma ko wax dara sëñ Macky bi laa koy wax léegi du yóbbante sax laa koy def yàlla seede na kon kooku du kilifa mbët wax dëgg yàlla doy loolu nañ njabootam daf ñuy wax toujours man bëgguma fu ngeen nekk sax ma fay ñëw toujours ci lépp lu xew da ngeen a war a doxal ba ngeen xam ne bu ëllëgee su ma fi nekkulee lépp luñ fi war a doxal dina dox ni mu war a doxee kon kooku doyloo na njabootam léegi rek ba moo ci mujj dafa ne ma sëñ Siré daal damaa defe ne yow laay yebal ca programme ndax man ragal naa ne damay teel a dem ma ne ko waaw sëriñ loolu baax na trop waaye nag li gën mooy nga ñëw ànd ak ñun sagal ñu ndax it wax dëgg yàlla sa wax dinañ ko déglu te soxla nañ ko jamono bu nekk waaye rawatina jamono bii kon loolu ku doyloo njabootam moom mooy doxale noonu kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ñu ngi lay sant di la ñaan yàlla yàggal sa taxawaay yàgg sa rakk yëpp ñu topp ci yow kon loolu sëriñ Bouba it wax dëgg yàlla ñu ngi lay ziyaara yàlla na yàlla dolli fasaxa waaw dañu wax al ilmu qabla al qawl wal amal kon alhamdulilah te li ngay wax leer na macha allah yàlla na yàlla dëgëral la yow it te dolli sa qabul dolli sa fasaxa ci barkeem alquran ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax la ma la santoon nag defagoo ko dinaa la xaar incha allah waaw na nga ko def nag incha allah rabbi kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mooy def miskul xitaam bi incha allah ñaan tëj jotaay bi ñu bokk cellantu rek du yàgg incha allah. wax na ni it moo ngi ziyaara ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu rakk yi fi toog nee na xam na ni bu fi nekkul woon it ñoom ñooy jiite jotaay bi ñu tudd ci sëriñ Macky ak sëriñ Siré ñu yóbbaale seen rakk yépp sëriñ bi nuy nee na ñu nuyu seen doom yi teg seen nuyoo ci loxo sëriñ As di nuyu mboolem ku fi teew ci jotaay bi di nuyu soxna Mari Siis ak ñi mu àndal ñépp nee na xale yi yóbbante nañu ay ngërëm yu bare bari ci moom waaye tabaarakallaahu ñuy sant yàlla it sant gu wér nee na maanaam ñetti cant yi war yépp kum yàlla may nga teew fii wala feneen fu mu mënti doon ci guddik yonent bi yàlla na nga sante ko sa borom bi ci jëkk mooy ashukru bil lisaan kenn ku ci ne yàlla na nga jël sa làmmiñ wi ni alhamdulillahi rabbil alamin ndax fekke gi tal gi yittewoo gi
bëgg yonent bi ku ko yàlla may ba bés bu mel nii mu jaral la sa alal sa coono bàyyi say nelaw ngënee la ngi ci loo xam ni ku ko yàlla may war nga foo toll di ko sant ci sa làmmañ ndax am na ku mel ni yow te yitte woowul guddig yonent bi fi mu ne am na tey ñuy organiser bal am na ñuy organiser concours Miss waaye kullu xisbin bima ladayhim farixuun kuréel bu nekk la muy bége rek sëriñ bi ne sant nañ yàlla bu wér ci seen làmmiñ bi ci des itam nee na mooy as-sukru lil arkaan mooy sant yàlla ci sunuy cër mooy sunu toogaay bii am na ñu mu ko jaralul ñoo nga tëdd ci seeni lan te ku ne xam na ni wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa alhabibu yàlla amalul dara ngir boppam lu mu amal yonent bee tax nee na ki nga xam ni it boo amee moom moo tax noo mel moo tax looy bëgg moo tax sa lépp jëmma ma tax te yàlla defal la yiw woo xam ni boo doon uti it boo ko jotee jël ka tax nga am loolu bàyyi ko xel sant ko baax na lool kon nag bés bi sonn ci baax na de nee na man qasada mawdi'an yuqra'u fiihi mawlidu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jublu barab boo xam ne dañu fay màggal juddi gën ci mbindeef nee na jublu nga dëru aljanna kon fii ku fi toog ak feneen fu mel nii te folklore ci fo amu fa yaa ngi toog ci dëru aljanna kon nag ñu sant yàlla ci suñuy cër bu baax bi ci des nag moo ëpp solo mooy ashukru lil jinaan nit ki dem ba yëg ni lépp yàlla la mu delloo ko ci yàlla delloo ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla moomu lu ñu ciy wax mooy nañu ko kennal donte am na ñu koy bokkaale kenn ku ci ne gis na ci réseaux sociaux yi wala ci télévision yi ñu taxaw wax ni di way yàlla am ñu wax ni may yàlla nee na du dëgg nag ku ko mën a wax ak nu sa daraja mën a toll ak lu ñu la gëm-gëm ak lu ñu la fonk-fonk seytaane la gëm waaye la ngay wax du dëgg de law ra'ayta shaykhan yatiru fi lhawa aw yamshi ala albihar aw yakulu naaran wa yatruku fardan min faraidillahi aw sunnatan min sunani nabi ak ku mu mën a doon fa huwa kazzabun fi ma daahu nee na képp koo gis muy naaw ci jiir mbaa muy dox ci ndox mbaa muy saxali safara di sàppami nee na te tegul tànkam ci farata tegul tànkam ci sunna nee na ku ko mën a woote waxul dëgg kon nag taxaw ni may yàlla wala diway yàlla weddi yàlla mënu koo paase te inna allaha yaghfiru zunuba jamian nee na yàlla dana jéggale mboolem bàkkaar yi ba mu des ku ko bokkaale kon nag nanu kennal yàlla nee na benn wëllëreem Pape Kandji yal na ko yàlla yërëm daf daan wax ni kër goo dem fekk fa jabar wala cin wala duus yàlla dëggu fa
yëpp yàlla soxla. nee na yooyu yëpp yàlla soxlawu ko. qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. kon soxlawul soxna. kon kër goo fekk jabar ak doom ak duus yàlla dëkku fa parce que yàlla soxlawul lool. nee na kër goo fekk cin soxla nañu lekk yàlla soxlawu ko. kër goo fekk wanag soxla woo nañu wanag wa yàlla soxlawu ko. kon may yàlla wala diway yàlla réeral doomu aadama yi bokk ci wali yu seytaane yi mënu koo paase. sëriñ bi nee na nañu kennal yàlla nañu ko gëm nanu ko bëgg lu ba bëgg nanu ko jaamu yi. ah sëriñ bi ne moom day li mu fekk mag ñi daan ko wax ci kër gi mooy jaamu leen yàlla ku la yombalal aljanna moo la ko xañ. nee na kon bu ñu defee daayira bu toll nii nit ñi di ci ñëw dana jekk te jaadu it lii suñu responsabilité ci suñuy diggante ñu di ko dindi bala ñuy poñante ci sunu kanamu borom. sëriñ bi ne nañuy jaamu yàlla moo jiitu lépp kenn du yàlla. nee na yàlla dogal na ni kenn du jaamu kudul moom. moom képp kot dong moom la ñu war a jaamu. kon nag nanu ko jaamu. lu daayira bi xumb lu sëriñ bi mën a wax ak leneen lu mu mënti doon ku ci ànd te jaamuwoo yàlla boo commencé sukuraat ba ba ngay dugg bàmmeel ci ngay tàmbali rëccu xam ne sànq nga sa dund te malaaka yi du ñuy taalibe. kon nag nañu ko bàyyi xel buñ ci jugee yonent bi alayhi salaatu wa salaam kenn du moom kenn du moom. ana min allahi wal muminuuna minni maa jóge ca yàlla waaye kudul moom yàlla ci man mii nga jóge man sallallahu alayhi wa sallam. kenn xamul valeur am nu mu toll. leeram mooy baawaan ci àddina yëpp. ndeysaan bi mu takkee sayyidatuna Aïcha ndax boobu xale la. xale rek la. waaye mu ngi sëy koo xam ni. xam na ni yonent la. waaye xamul sax valeur am. ba bés rek. nee na guddi jot. alayhi salaatu wa salaam newul ci kër gi. alayhi salaatu wa salaam nekkul ci kër gi. ñu war a xoyat néeg bi li ñuy wax xoyat. ñu war a xoyat néeg bi li ñuy wax xoyat war a taal dara ci néeg bi mu leer. nee na mag ñi daan nañ def tarbiyatul irhab. nee na tarbiyatul irhab. mooy li nga xam ni. dañu ko la koy ragalloo. kon ñu ni la. booy sangoo ndox mu bari. bu sa bàmmeel feesee. da ngay dee. boobu ndox a ñàkkoon rek. ñu ne nañ ko naxee nit ñi. loolu la ñuy wax tarbiya bu lay ragalloo. léegi. Sayyidatuna Aïcha di seet almet ji. pour taal lampe bi. mu seet gisul almet ji. bi mu demee ba toog ci lëndëm gi. nee na sang ba sallallahu alayhi wa sallam dugg ci néeg bi. néeg bi leer naññ. mu gisee almet ja fa mu tege. mu ni man. kii de nakate góor gu baax kii lay sëyal. te leer gi ci jëbi rek lay génn. li Baye Ibou Sakho daan wax. nee na leer.
bu dee tëj am kan nee na kaala du ma ta wax nee na ndeysaan sayyidatna Aïcha ca la xamee valeur yonent bi ca la commencé xam valeur yonent bi alayhi salaatu wa salaam ca la ko wax ni ko xuliqta mubarra'an min kulli aybin yow la yàlla bind dañal la ci bépp ayib ba mel ni bi la yàlla di bind daf la bind ni mu la soobee yow yonent bi nee na yàlla invité ko jël yu rafet yëpp ak yi gën a rafet ni yonent bi seetal bakken boo bëgg seetal bët boo bëgg seetal jëboo bëgg mu tànn ba mel ni rek sunu borom daf ko bind nam ko soobee moom yonent bi ca na mu ko neexee moom yonent bi kon kooku valeur am bu nu ko xamee ba di ko màggal ku ci sonn ku ci tukki ku ci def sa alal yey na inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman jaamu yàlla yëpp yàlla daf ko santaane aqimu salata wa atu zakata hajjul baytullahi alharami man istataa waaye julli ci yonent bi la yàlla defal boppam sant ko malaaka yi doon koo sant nag jaam yi kon kooku mooy sayyiduna Muhammad mag ñu baax ñëpp ci suufam la ñu jaar surgawu ko bëgg ko sopp ko jël seen lépp jox ko ko ba li ñu am ci lañ ko amee nee na maam sëñ Tuubaa dem na ba tuddee boppam bindaanu yonent bi kon kay kooku wanewul dara lu dul bëgg yonent bi gis nañu Seydil Hadji Malick li mu wax gis nañu El Hadj Ahmad Baro El Hadj Ahmad Baro yeggoon na ci bëgg yonent bi bëgg njabootam ba Sërif Sidi Mouhamad Aydara bi mu ko yónnee ci Serigne Touba pour mu jëlali ko addiyam fas ma ko Serigne Touba jox El Hadj Ahmad Baro dafa wax ni kon Chérif Sidi Mouhamad Aydara moomam hadiya ji du wal ci kaw fas mi mukk ngir wormal deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doxeeg fas bi Mbàkke Bari ba Thiès fekk Chérif di ko fi xaar nee na mu doon moom da koy wan nee na mag ñi noonu la ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yonent bi dañ ko jox cëram buñ ko yemale kenn su bés yi jotee nañ ci def sunuy alal nañ ci def sunuy coono nañu bàyyi sunuy nelaw mu jaral ñu lépp ñu xam ni moom rek mooy tax yàlla fay ku muy fay mooy tax yàlla ram ku muy ram waaye du keneen buñ ca jugee nee na yàlla def sunu bunt muy Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu al-qutb al-maktum taaj al-aarifin mumiddu kulli awliya ar-rahman moom mooy Seydi Cheikh Ahmad Tidiane moom la yàlla def muy sunu bunt ci yonent bi moom itam nee na moo koy wax daayira bu fa ñëw sànq nee na mu ni leen jamono ngi nii am lamp booy niite baax na ndax jamono dafa lëndëm lamp bi fi gën a leer mooy alfaatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nee na mooy wirdu salaatul faatixi boo yeewoo fajar sànni sa nopp su ajjuma nga yeewu wala ngoon si nga sànni sa nopp laa ilaha illa allah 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 nga xam ni li saxal loolu lu am garanti la
nee na yëkkati nañu drapeau Seydi Cheikh Ahmad Tidiane muy farata ca kaw ku mu soog na gëmal ku mu soog weddil. nee na gis nga gàmm yi ñuy wax soo gisee magi réew mi fonk ko nee na Seydi Cheikh Ahmad Tidiane moo ko digle donte am nañu gàmm lu ko jiitu lii muy wax nee na boo demee ci kashful xijaab di nga ko fekk nee na Seydi Cheikh Ahmad Tidiane moo toog keroog demul jàkka ja taalibe yi julli geewe wàññeeku jaar këram di ko tàggu mu ni leen xanaa yëgoo leen ni tey ci guddi gii la Sayyidina Muhammad gane woon àddina dellu leen ca jàkka ja ngeen taal lamp yi te màggal ko. ñu ni ko nu ñu koy màggale ndax dañuy wasifa wala dañuy def xadara mu ni leen déedéet tey julli ci yonent bi rek ak di ko bakk wax ay jikkoom ba fajar ngeen julli yeewi ku dem seen kër mag ña dellu seen kër cheikh ni leen bu ngeen amee hamziya ngeen di ko jàng moo tax magi réew mi ñëpp hamziya lañ daan gàmmoo. ñu ne ko su hamziya bi jeexee ndax mën nañu def ay hayla la laa ilaha illa allah mu ni déedéet julli ci yonent bi wala commencé waat hamziya di ko jàng ba fajar gi xam. loolu moo waral mag ñi fonk gàmm ngir gëm bu ñu gëm Cheikhu Tidiane waaye ba ñu ko defee gis nañu li mu jëriñ. kon mooy sunu bunt yal na nu ko yàlla fayal. bi ci des itam dafay wax ni jigéen ñëpp ay jigéen lañu waaye ku ne sa soxna moo la lew. kon ki nu yàlla booleel muy sunu bunt ci Cheikhu Tidiane mooy Mawlana Cheikhul Haaji Ahmad Baro Ndiéguène anfaqta barran lana fi ddiini mawhibatan yaa habada barran amma fi lwatani. mbaax goo xam ni addina yëpp seede nañ ko wilaaya goo xam ni mag ñëpp seede nañ ko jaamu yàlla goo xam ni mboolem kuy jaamu yàlla seede nga ko. kooku moom la ñu yàlla booleel muy sunu bunt ci Cheikhu Tidiane muy mag moo xam ni ñëpp a ko nangul ku ko xam rek xamoon nga wilaayaam te nangu nga ko te jëflante yi nga ak moom ñëpp ay xaritam lañ woon. maam Seydil Hadji Malick xaritam la woon maam Serigne Touba maam Ablaye Niass mag ñëpp jëflante nañu ak moom ci wàllu wilaaya waaye moom musta woote dara yàlla rek sell rek jaamu yàlla rek jox yàlla li mu am rek bëgg yonent bi rek doom ju mu am yonent bi la koy tudde. maam Alaaji Muhammad te amoon na mag moom maam Alaaji buñ doon wax Muhammadul Kabir maam Alaaji judd ñu wax ko Muhammadul Saghir. Abdullahi Muhammad Sidi Hussein Hassan Ousmane Abdul Wahab Abdul Aziz Abdul Aziz kenn rek Mouhamadul Munir kenn rek lañ ci tudde Cheikh Omarul Fouti te dafa amoon sabab woy juróom bu jigéen soxna Fatmata Ndaw bi mu nekkee jigéen Mam Njongaan Sarr mooy woy juru Baye Cheikhu Omar Ndiéguène dafa nekk jigéen fekk benn sëtu Cheikh Omar
bu jigéen bu ñuy wax soxna Safra Tall ñëw gane si woon Alaaji Ahmad Baro soxna si romb ko ci jigéen ju am kashfu te xam dara tey gis soxna Safra Tall ni soxna sii di dem di jigéen la doom ju góor lay ëmb waaye bu ma sañoon bu juddoo ñu tuddee ko Cheikh Omarul Fuutiyu Tall nee na moo tax ba Cheikhu rek lañ ci tuddee ba Cheikh Omarul Fuutiyu waaye Alaaji Ahmad Baro bëggoon na yonent bi nampatal ci boppam ba ku mu am féetale la yonent bi ak waa këram yal nañ ko yàlla fay. nee na sunu buntu ci moom Cheikhul Hadj Ahmad Baro di Mawlana Alhaji Ousmane Ndiéguène ne dafay wax ni ñun njabootam li nu war a roy ci moom mooy nangoo jaamu yàlla kon nangoo woon jaamu yàlla la li nu war a roy ci moom am kilifa ku amoon daraja la ku amoon juddu la ku amoon relation la waaye loolu yëpp daf ni ko woon tegg ci suuf topp ci magam def ko muy léppam def ko muy kilifaam li ñu war a roy ci moom mooy ku nangoo liggéey daan na wax ni su may lekk lu ma taalibe jox day wuute cafka ak su may lekk li may ñaqal sama bopp di ko liggéeyal sama loxo ne dafay faral di wax ni sëriñ boo fi gis ñu ni baykat la baylukat la waaye taxaw ci waar wi ànd ak sa njaboot ak say taalibe ba waar wi daanu ne moom kenn kese rek la woon mooy Alhaji Ousmane Ndiéguène radiyallahu anhu kon valeur yooyu bu dee sunu bunt waaye nanu ko roy nanu ko sagal sagal gi mooy lan mooy lii am fulla am fayda xam fa ngeen jóge xam fa ngeen jëm xam ni kenn ëpp ko woon fayda képp kenn ëpp ko woon taxawaay kon nag nit ku ne nuru la sa kilifa dana tax a nuru sa kilifa doon sa kilifa dana tax a doon sa kilifa te moom day ku ko doon mbaa ko nuru doy na sëkk kon nag nee mus na ko wax moom góor gi ni ko bi mu feebaree mu ni ko budul woon ak Serigne Modou danaa feeñal loo xam ni wallahi daañu xam ni yàlla def na ci sama bopp bi dara waaye Serigne Modou sunu bàyyee ñu ko dénk dañu koy topp rek ba bañ koy noppee gis loolu war ma la kon moom nitu yàlla biir la benn boo joxe ma jox la fukk man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha te yàlla li mu wax mooy dëgg waaye bu xew jotee ñu ni as joxe na nangam as def na nangam bu Tabaski jotee nga ni as dana jënd xar bu Kori jotee nga ni as dana joxe suugar du tax a am jom kat ak yéen waa daayira bi da ngeen ko bàyyi xelit nag ñépp la wax bu xew yi jotee kuy njaboot ci kër gi moo xam doom moo xam sët moo xam taalibe doonte téeméer nga am jaayanteel ak yàlla nga def ko ci te xool na nag déwén ndax yàlla mën na wala tële na nit day góorgóorlu waay nit day jaayanteeg yàlla sunu borom ne aljanna dama koy jaay seeni alal ak seeni jëmmi bopp
kon nag pas-pas yi bu ci dara wàññi wërsëg yi nanu koy génne nay baaxul waaye yoruma rek denc sa ñaar téeméer tojal téeméer bi ndem amoo xolu joxe ñaar téeméer yi jaayanteeg yàlla waaw tojal téeméer bi joxe ko te xool yàlla ba xam boo yokkee xam nga boo wàññi ko xam waaye nay rek waaye dëfiinu gi di banque ba mu ëppi baaxul de bu yàggee dootoo jukk nee na dëfiinu gi ba mu ëpp baaxul sëriñ bi ne na ngeen góorgóorlu nee na daayira bi njaboot gi doomi maam Ousmane yi sëtu maam Ousmane yi ñëpp la wax sëriñ bi ne na ngeen taxaw ngeen baal ko àq nag kontaan nañu bu baax gis nañu taxawaay yi gis nañu liggéey yi gis nañu dépense yi ah sëriñ bi ne faw ñu jàjji leen it du ñu leen bàyyi rek kenn ku ci ne gën a rafet mbudd ñu ñëw mbubb yi bu baax nee na xoolal Pape Cissé xoolal sëñ As mi As Adama xoolal borom kaala gële Badara ngeen gën a rafet mbubb te du ngeen joxe ah déet sëñ bi nee na wa man yabxul fa innamaa yabxulu fa li nafsihi nee na laajul addiya waaye organisation kër gi lay bëgg ngeen ciy def seeni wërsëg sëriñ bi nee ngeen góorgóorlu bu baax yal na yàlla dimbali ñu yàlla jàppale ñu yàlla suturaal ñu ñaanal sëriñ Muniru yàlla guddal fanam li mu yéene ci njabootu Alaaji Ahmad Baro yàlla may ko wér a kattan ba mën ko àggale su ko defee ñu nuyu it sunu wayjur sunu Pape Kane Ngom nga xam ni mook sunu wayjur ñoo bokk benn ween sunu wayjur it yar ko ba yàlla dogal mu am barabu boppam dem ca lii mu def rëy na ci ñun lool ndax mag la wérul guddi na jamono neexul waaye bégal njaboot ak dalal seen xel moo tax Baye Kane def lii waaye wóor na ko wóor yàlla ni mënu ko ndax yaramam mayu ko kon nag Baye Kane ñu ngi lay ziyaara baax li nga def daal na nga seede ni mel na ni dañoo gestu yam ci Baye Ousmane mu toog te it noonu la kon Baye Kane yàlla dolli guddal sa fan yàlla may la wér yàlla yàggal la ci sunu kanam barke yonent bi barke Cheikh Tidiane ñu nuyu itam sunu frère Serigne Souleymane Diop nee na Alhaji Souleymane kër gi këram la nee na moom démb la ba dara dul dara day wax ni njogandikoo na añam ba tay bu ñëwaan fekk mu liggéey boobu moo ngi école chemin de fer yaayam daf koy tijjil buntu néegam boobu ci pentre la dëkk mu tëdd bu wàccee tàngal añam man njogandiku lay doon ci moom Souleymane muy añ ci moom kon loolu yàgg na tabaarakallaahu ñëw na ànd ak njabootam Biram Souley Diop ñu sant leen ak sëñ Ousmane ñi ñu àndal ñëpp soxna Marie Ciss nee na xale yi yóbbante nañ ko cant moom dana ko féetale daayira bi mu féetewoo ko te dawu ci dara ci wërsëgam ak coonam waaye nag waaye di nga xam ni yàlla la gën a baaxit di nga xam ni yonent bi am nag pay di nga xam ni borom ëtt bii di El Hadj Ahmad Baro nitu yàlla piir la Adja Marie yaag ñi nga àndal sëriñ bi ne mu ngi leen di sant bu baax li ci ëpp solo mooy taalibe la moom li muy def
def na ko ngir ndey daara ji waaye nag def na ko it ngirub taalibeem kon nag yal na yàlla fay la li ngay foytu ci kër Alaaji Ahmad Baro di ko foytu ci Cheikhu Tidiane di ko foytu ci yonent bi yal na la ko yàlla defal ak wëllëre yi nga àndal ak mu jot ñoom soxna Gonga soxna Binta Puy ak soxnaam Sële nee na wax na ni ak mu jot ngeen bàyyi seen lépp ñëw nekk ak ñun ñaanu sëriñ bi dañuy bàyyi seen lépp ñëw nekk ak ñoom nee na leneen lu mu nekkit bu ko yëgee day bàyyi seen lépp ñëw bokk ko ak ñoom kon Adja Mari yal na yàlla fay leen li ngeen jàppee yal na yàlla téye leen nu ko raw ñoo ngi nuyu soxna yaa Njaw ak mbokkam yi jógee Tëngéej Sëriñ As waxoon na ko bu yàgg seen pas-pas ak seen taxawaay lii daf ko dëggal rek yal na yàlla fay leen yal na yàlla def leen ngeen di mag yàlla barkeel seen njaboot li ci des tam Sëriñ Abdou Mbacke mi ñoo koy sant bu baax moom day kenn werantewul ni waa kër Sëriñ Touba la waaye bokk gi fii moom da koo gën a lépp daan na def sax gàmm daan na ñëw fii dem Canaba te fii ay mbokk fi ne Canaba ay mbokk fe ne waaye sëriñ bi ne moo ngi nii ren toog ak ñun saa su nekk xam naa ba mu gëjee seen dëkk ak léegi war naa mat juróom fukki at waaye moom day da koy téléphoné di ko nemmiku di ko seet si ndax bëgg mbokk kon nag sëriñ Abdou sëriñ bi ne boo xooloon ci moom doo ko seet si ndax wuy juróom rakk la ci sëriñ Ousmane waaye seetiwu ko de juróom fukki at yi boo xam ne géej na fa kon boo xooloon loolu lu mu nekk du ca nekk kon mbaax googu yal na ko yàlla fay nee na taalibe du diis taalibe du bari ni mat taalibe du nay taalibe du soxal déedéet nee na yooyu jikkoo te nekk ci taalibe taalibe la rek kon moom taalibe la yal na yàlla fay ko yal na yàlla dimbali ko nee na ñoo ngi gërëm sëriñ Adama Jaxate sëriñ Gay Fay ak tabarakallah mbokk daayira bi mbokk yu jóge Dakar sëriñ Amidou Soumaré soxna Fan Ndiaye Sikap ak ëttu Seydina Mouhamad daayira Sidq wal Amal bi yëpp Seydi Ali Fall tabarakallah ak mbokk yëpp ñoo ngi sant ñëpp ci turu sëriñ bi sëriñ Ousmane Diouf mii tabarakallah woy jur wi lañ ko tuddee taawam dafa ñëw rek mu ne ko kon ñëw nga moom du wut tur koo ko tuddee baax na nee na mu tuddee ko boppam mu amaat doom mu ñëw mu ne ko seetal koo tudde ma ni jigéen ñu ni waaw mu tuddee ndogay rakkam mu amaat doom mu ñëw mu waxaat ko loolu ma ni ko waxtaanal ak nag say mbokk ngeen wut tur nee na loolu yëpp pas-pas la nee na taawam Serigne Moussa Diouf moom mii la ko tuddee lu mu nekk amatu ci sago lu mu ko dégg amatu ci sago nee na Serigne Ousmane Diouf ñoo ngi lay nuyu bu baax di la yóbbante nuyoo ci waa kër sëyib yi ci sëy benn wëllëre bu baax bu mu daan àndal di ñëw tabarakallahu defe na ni daal sëriñ Aliou Ndiaye Fama ñoo ngi koy nuyu bu baax tanu yàlla sëriñ bi ne bu ko defee ñu def ñaan waaye gërëm Merveille Thiès TV muy ñii nga xam ne ñooy filmé di ay mbokk yu nekk ca Madina Fall tabarakallah topp programme kër gi fu ma nekk ñu fekk ma fa fi mu toll ñoo ngi koy def en direct moo ngi jàll ci YouTube bi en direct incha allah
muy Serigne Ndiambe Diop ak Ahmadul Baro mali mu àndal Serigne Moustapha Ndiaye moom it ànd na ak Zal Ndiaye ñu ànd ak Serigne Assane mii tabarakallah ak njabootu Baye Souleymane Ndiaye yëpp ñoom it ñëw ci jotaay bi président Ablaye Diagne moom it ànd na ak mbooloo mi ak nañu ko daan defee ñoom ñëpp fa tabarakallah yal na yàlla fay leen yiw ku ñu tudd ak ku ñu tuddul Serigne bi xolam tudd na ñëpp dafa baax mën nañ fee fanaan muy benn bennal waaye nag bu ñaanee rek incha allahu aajo yëpp faju yàlla nañ ko teewewaat déwén ak déwén jee kenn bañ a manqué te ku fi jóge yàlla nga yokk ba yëg ko ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam barke Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ku ci def sa dërëm yàlla na yàlla ful ko ku ci def sa dërëm yàlla na yàlla ful ko sëriñ bi yàlla yàggal ko fi mu yàgg lool ñu yàgg ci gannaawam ak rakkam yi koy jàppale doom yi koy jàppale yëpp waajur yi nga xam ne ñoo fi des di sunu yaay soxna Sofiyatu Mbeng soxna Faama Toog tabarakallahu yàlla dolli leen fi bàyyi ñu yàgg ci kanamu njaboot yi yëpp bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam bismillah. sëriñ bi nee na sunu paree kenn ku ci ne mu dem ci saalu sëriñ As nee na ngeen mos dara nee na baax na ci bi baax na ci. Cerno Mbàkke nee na ay mission la ne nee na dem fareel baax na nee na ndax ay yiw la rek képp ku ci ñam rek yal na yàlla dëgg si def ko Dakaaru Baay Cheikh Omarul Fuuti yu jëm maam Cheikh Omarul Fuuti yu dafa dem ci benn dëkk ñëpp daw ñëw di joxe addiya am góor gu fa nekk moom Dakar lay jaay amul lu mu joxe ñëpp di joxe mu taxaw rek maam Cheikh Omar ni ko lu mu doon mu ni ko am lu ma naqari rek bëgg ni nga toll ci yàlla ñëw fii ñëpp di la teral awma lu ma la jox te xam naa ni ku la jox yokk loolu rek mooy sama jaaxle nee na maam Cheikh Omar ni ko loo yore mu ni ko Dakar laay jaay mu ni ko jox ma ci benn dànk nee na maam Cheikh Omar daal di cay jël ñaan ca sax ni Dakar ji ñaan naa ku ci ñam muy sa njotug safara boo demee àllaaxira ñëpp songu Dakar ji naan ana borom Dakar ji jënd waa yéy benqal yi ba Dakar ja jeex góor ga it di ko am ngor xaaj alal ja joxe addiya lenn la waaye ñam yi tam yal nay Dakaaru maam Cheikh Omar ja ku ca ñam yal na yàlla faj sa aajo yal na yàlla faj say jàngoro jabet yi bari na ABC yi bari na arthrose bari na sidit bari na nee na feebaru sidit yooyu bari na yooyu di jàpp tànk yeeg ndigg yeeg yooyu yëpp waaye ku ci lekk rek yal na yàlla dëgg ci defal la ci shifa ndax ñi ko defal it sonn nañ ci lool te yéene nañ leen ko it sonn nañ ci lool te yéene nañ leen ko sëriñ bi ne ñu def fatiha def salaatul fatihi yéene ko mboolem mag ñu baax ñi nekk ci réew mi te sosal ñu lii Mawlaaji Ahmad Baro maam Seydi El Hadji Malick maam Ablaye Niass maam Amady Ndaa Seck maam Limaamu Laay maanaam mag ñu baax ñooñu ngam kon diine ji ngam kon tariqa yi maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu ñu def fatiha def salaatul fatihi jox ko mag ñooñu seen hadiya yal na nu leen yàlla fayal te seen barke yal na yàlla dëgg ci fajal ñu sunuy aajo. nee suñ paree ñu def fatiha
salaatul fatihi ayatul kursi falaxi ak naasi juróom-ñeenti yaa latiifu yal nañ fi daje déwén kenn bañ a manqué ñi bëgg xaalis yal na yàlla may leen ñi bëgg wér yàlla may leen ko ñi bëgg gudd fan yàlla may leen ko ñi bëgg xam-xam yàlla may leen ko ñi bëgg soxna yàlla may leen ko ñi bëgg a dolli soxna yàlla yombal leen amin nee na jigéen ñi amul jëkkër yàlla may leen borom kër yu leen attan ñi bëggul wujj ah yàlla buñ ko am waaye seen jëkkër yi tam yàlla nañu dolli bismillah fatiha ñetti salaatul fatiha juróom-ñeent ya latif آمين يا رب. حرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم ألبسنا بلغ الكرامة من الإيمان والتقوى والاستقامة بجميع أوصاف الملكة وأفعال المعصية وزدنا علما نورا وهداية واصبح علينا نعمتك ظاهرة وباطنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا أنت خير الرازقين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت رؤوف رحيم. محمد اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد هو الذي سنادس الرحمانية ويفتح الأفعال الأحدة الإلهية وشمس المشاهدة لحقائق الأسماء فردانية وكوكب اللامع على الربانية وعلى آله حق قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.